أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. mbokk yi gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yi feeñ ak yu nëbb julli ak sëlmal xeetu xéewal yépp yàlla nekk ci ki nga xam ne moom la ñu yàlla may muy yërmande ñeel adduna bi yépp ak waa këram yu laab yi. gannaaw loolu mbëggeel mooy li nga xam ne mooy dundal xol, mooy itam li nga xam ne mooy dundal ruux, te mooy àdduna, te mooy dund gi nga xam ne mooy dund gu wér. képp koo xam ne nga kaa amatul ñàkk nga ko, na nga considéré sa bopp ci ñi nga xam ne nii dañ fay jóge ñu deeñe. mooy leer gi nga xam ne képp ku ko ñàkk na nga calculer sa bopp, boole sa bopp ne yaa ngi nekk ci géeju lëndëm yi. mooy mbégte gi nga xam ne ak xéewal gi nga xam ne képp ku ko amul sa dund lépp ak naqar la ak i tiis. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ñu ko nettali. mu ne ñett ngi nii képp koo xam ne am nga ko na nga kontaan, képp koo xam ne am nga ko xamal ne yow bokk nga ñi texe. ñett yooyu mooy yan mu ne képp koo xam ne am nga yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla ak yonent bi ñoo la gënal leneen lu dul ñoom, kooku na nga xam ne am nga lépp. képp koo xam ne ba ngay bëgg nit ku mën a doon da nga kaa bëgg, mais bëgg gi nga ko bëgg yàlla dong moom moo tax, kooku am nga lépp. képp koo xam ne da ngaa bañ dellu ci yéefar comme ni nga bañee yàlla tàbbal la ci safara, kooku moom it am nga lépp. kon nañ góorgóorlu am ñett yooyu noonu. doomu aadama bi bu xamee boroomam rek bëgg ko, ku bañ yàlla rek da nga koo xamul. te boo ko bëggee nan ngay def? da ngay jub ci mbir yi nga xam ne ni moom la la digal, da ngay jub ci lim la digal, bàyyi lim la tere. boo bëggee yàlla da ngay jëf-jëf ju baax ngir yàlla kese, bu boobaa ngay am li nga xam ne moom mooy neexaayu ngëm yàlla. mais ñu bari ñu ngi woote woo bëgg yàlla subhanahu wa taala, di woote woo bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais seeni jëf saxalul loolu. buñ jëfee rek nga xeeb leen, xam ne ñii bëgguñ yàlla bëgguñ yenent bi, mais dañ koy ngis taloo. benn woykatu arab ne yaa ngi moy borom bi ba pare di feeñal ne da nga kaa bëgg. wallahi loolu noonu ay waxu caaxaan la, tegoo ko fenn. ndaxte mënoo bëgg yàlla ba pare di ko moy. bu fekkoon ne dëgg li ngay woote nii mu ngi ci yow, kon da nga ko topp, ndaxte ki nga xam ne da nga kaa bëgg toujours da nga koy topp. kon bëgg yàlla cosaan la, fondement la, bokk na ci ay banqaasam nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yàlla da kaa dafa lënkale bëgg boole bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ci ay aaya yu bëri ci alquran ji ak ci ay hadis yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko soloo ci yonent bi. yàlla ne ñu bu fekkee ne bëgg ngeen yàlla ci làmmiñ yonent bi na ngeen ma topp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. heure bu ngeen ma toppee rek yàlla bëgg leen. est-ce que fa lay yem? mu ne déedéet, da ciy boole jéggal leen seen mbooleem bàkkaar yépp. ñu soloo ci benn hadis boo xam ne imam muslim moo ko génnee, mu ne kenn ci ñun du gëm, amul kenn koo xam ne mun naa gëm lu dul ne yonent bi da kaa gënal boppam, gënal ko waa këram, gënal ko alalam, gënal ko nit ñépp. kon yàlla nañu yàlla may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gërëmloo yàlla ci boppam mooy gërëmloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gërëmloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy gërëmloo yàlla subhanahu wa taala. Sawbaan benn sahaabi bu mag la, mu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. benn bés dafa ñëw fekk yaram waa dafa jeex takk, mu wow koŋ, couleur am daal di changé. ku ko gis sax xam ne kii am na loo xam ne dal na ko, mu mel ne ku feebar. ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi lan la ko wax? lan moo soppi sa melokaan wi? da ngaa mel ne ku feebar. Sawbaan ne ko déedéet, dara jotuma, dara méttiwuma, waaye daal dafa nekk leen loo xam ne daal man su ma toogee gisuma la, wala man namm la nammeel goo xam ne damay toog quelques secondes wala quelques minutes yoo xam ne gisuma la, nii lay mel, sama jëmm ji nii lay mel. ma toog xalaat ne allaaxira man ak yow duñ bokk fu ñu dëkk, ndaxte yow da nga bokk ak yenente yi, ndaxte yow sa daraja mënut a tolloog ñun suñ daraja, te bu boobaa man dootuma la gisati. heure bu ma xalaatee loolu rek sama jëmm ji nii lay mel, damay mel ne ku feebar, damay mel ne kuy waaja dee. yonent bi bégal ko, daal di ñu bégal ñun ñëpp ne ko yaa Sawbaan, xanaa xamoo ne kenn ku nekk ak ki nga bëgg moom ngay àndal dugg aljanna. kon nañu xool bu baax a baax ñan la ñuy bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jar a bëgg, nit ñu baax ñu aussi itam ku jar a bëgg leen.
kon buñ bëggee ànd ak kuñ bëgg a àndal dugg ak moom aljanna nañ bëgg xool ñi nga xam ne ñoom nañ jàpp ne ñii kat aljanna lañ jëm waaye ñëw di bëgg Firawna wala ngay bëgg Abu Lahab wala ngay bëgg ñu mel ni moom loolu problème la war nañ ko seetaat kon yàlla ñu ngi lay seedeloo na ñun ñu la bëgg la ñu ngi lay seedeloo na ñun ñi fi nekk ñëpp ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ yooyu yàlla boo ñu xañ fanguñu boole ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ñu ak moom dugal ñu aljanna bëgg yàlla subhanahu wa taala cosaan la mais bokk na ci ay banqaasam ba léegi bëgg mbooleem jullit ñëpp kon nañu góorgóorlu ci bëggante suñ biir te yàlla dong nga tax yàlla ñu ko yàlla defal bëgg yàlla subhanahu wa taala cosaan la bokk na ci ay bànneexam ñu nekk ñoo xam ne dañuy maandu ci mbooleem mbindeefu yàlla yëpp mbooleem mbindeefu yàlla yëpp moo xam ñoo bokk diine moo xam bokkuñ diine moo xam ñoo bokk yoon moo xam bokkuñ yoon ñuy yërëmante suñu biir ndaxte loolu ci cosaanu ci banqaasu yi nga xam ne banqaasu bëgg yàlla la bokk te bëgg yàlla moom mooy fondement yi lépp ndaxte doomu aadama yi yëpp wala mbindeef yëpp njabootu yàlla lañu te ki nga xam ne nag moom la yàlla di gën a yërëm mooy koo xam ne moo ëpp yërmaande ci njabootu borom bi subhanahu wa taala kon bëgg borom bi subhanahu wa taala ba léegi fondement la cosaan la bokk na ci ay banqaasam ñu yërëm mboolem mbindeefam yëpp bu ñu waxee mboolem mbindeefam yëpp du doomu aadama yi kese mais lépp loo xam ne yàlla bind na ko garab yi banqaas yi lépp lu mën a doon rab àll yi liñ xam ak liñ xamul yëpp am na nitu yàlla yoo xam ne dañ doon toog sax di ñaanal mbindeef yi ñu xamul am na ñoo xam ne dañ doon toog sax di ñaanal melentaan yeeg sànqaleñ yeeg ay nitu yàlla parce que fi ñu egg ci sopp borom bi subhanahu wa taala te dañoo xam ne loolu noonu da leen di jëriñ kon yàlla ñu yàlla may ñu bëgg mbindeefu yàlla yëpp te yàlla may ñu bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan ko mu jéggal ci suñu bàkkaar yëpp te moom mooy ji nga xam ne moo koy jéggal mbokk yi gannaaw bañ sandaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci alquran ji ne yéen jullit ñi ñan ñooy jullit dëgg-dëgg mu ne jullit dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla seen xol yi dafay tiit seen xol yi dafay jàq kooku mooy jullit dëgg bu ñu jàngee ay aayam wala ñu tudd ay kéemaanam day yokk seen ngëm yàlla te ñooy ñi nga xam ne nag ñoom wàkkirluwuñ ci kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala ñu ne ko ba léegi ñooy ñan mu ne ñooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli te li leen yàlla wërsëgal muy seen alal dañ ciy dépensé ñooñu ñooy jullit dëgg jullit ñooñu ñooy jullit dëgg kon melokaan yooyu noonu nañ ko fexee melokaanu ba pare yàlla teg ci ne ñooñu am nañ ay daraja yu kowe mais yàlla danaa leen jéggal seen mbooleem bàkkaar yépp jox leen wërsëg woo xam ne wërsëg wu teey la ndaxte ñooñu kat ñoom ñooy dëgg jullit dëgg jullit ñooñu noonu ñooy ñan ñooy waliyu yàlla yi nga xam ne amuñ lu ñu ragal ci lay ñëw ci seen kanam mooy àllaaxira amuñu lu ñu tiit di ko jàq ci li nga xam ne moom lañ bàyyi mooy seen njaboot ak lépp luñ fi bàyyi seen gannaaw ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci benn xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko génne moo ko solo mu ne yàlla am na ay jaamam yoo xam ne yonent yi dañ leen di ñee ñi shahid ñi nga xam ne dañoo dee ci yoonu yàlla dañ leen di ñee ñu ne ko yow yonent bi ñooy ñan wax ñu ñooy ñan ndax ñu mën leen a bëgg mu ne ñooy ay nit lañ ñoo xam ne dañoo bëggante ci yàlla alal taxul ñu bëggante famille taxul ñu bëggante seen xar-xaram yi dafay leer naññi ba mel na ci ay manabiru leer lañ jógee du ñu ragal bu nit ñi ragalee yawmal qiyaama du ñu jàq aussi tam bu nit ñi jàqee après mu Abu Hurayrata daal di jàng aaya bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy waliyu yàlla dëgg-dëgg du ñu ragal seen kanam mooy àllaaxira du ñu fa ragal dara ndaxte yàlla moom moo leen di fay aljanna du ñu tiit di jàq li nga xam ne nii moom lañ bàyyi seen gannaaw ñan ñooñu yow borom bi subhanahu wa taala borom bi nañu mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ba pare ragal yàlla alladina amanu wa kaanu yattaqun lan mooy seen pay yow suñu borom mu ne am nañ ak ay mbégte bu rëy a rëy ci àdduna mais itam ci àllaaxira te yàlla lépp lu mu diggee dana ko def ndaxte moom la tabdila li kalimatillah te loolu nag mooy pay bu rëy a rëy yàlla ñu ko yàlla defal subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala déclaré wul guerre lu dul ci ñaar kese la déclaré guerre ne ñii moom danaa guerre ak ñoom kan ak kan mooy ki nga xam ne dafay lekk riba ak koo xam ne dafay noonoo nitu yàlla kon ñaar ñooñu kese la yàlla déclaré guerre te ku yàlla geeral duma la ñu jëlee ci Abu Hurayrata mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa noonoo sama
nit kenn ci nitu yàlla yi na nga xam ne déclaré naa la guerre. kon nan la ñu nekkee nitu yàlla ni ñu nekkee nitu yàlla xadis bi moo ñu koy wax mu ne doomu aadama bi wala jaam bi jegewuma lu ma gënal li nga xam ne moom mooy li ma farataal ci moom julli juróom mooy arkaanul islaam yi rek julli juróom woor weeru koor aji màkk boo ko mënee boo amee azaka nga génne ko li nga xam ne moom la yàlla farataal ci yow amul lenn loolu def leneen loo xam ne moom moo ko gën bu loolu weesoo mu ne doomu aadama bi wala jaam bi du dañ di ma jegee ci ay naafila ba ma lu dul ne danaa ko bëgg naafila nag bu ñu ko waxee yemul ci julli kese mais naafila lépp looy def lu baax loo xam ne du farata rek naafila la kon nañ leen ci góorgóorlu borom bi ne bu ma ko bëggee damay soppeeku nekk ab dégguwaayam ay noppam yoo xam ne moom lay déggee soppeeku nekk ay bëtam yoo xam ne moom lay xoolee soppeeku nekk ay loxoom yoo xam ne moom lay laalee soppeeku nekk ay tànkam yoo xam ne moom lay doxee ci man lay déggee ci man lay gisee ci man lay lambee ci man lay doxee te loolu meññet na moo xam ne ku nekk nitu yàlla dëgg da nga koy am na ñoo xam ne ci nitu yàlla yi dañ naan la bool ñëwee naan leen ñaanal ma dañ naan la waxal sa soxla rek bu duggee seen nopp yi rek jeex na am na ñoo xam ne ñoom luñ xool rek yàlla def ko am na ñoo xam ne bu ñu waxee yàlla def ko am na ñoo xam ne bu ñu laalee rek mu am barke am na ñoo xam ne lépp luñ dox yàlla def ci barke kon nañ leen góorgóorlu ci li nga xam ne moom la yàlla farataal ci ñun ak ci naafile yi ngir ñu mën a mel noonu yàlla ñu ko yàlla defal mu ne heure bu ma ñaanee laaj ma danaa ko jox bu ma musloo lépp lu mën a doon danaa ko ci musal mu ne te loolu yëpp aussi itam ay meññet la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koy defal jaam yu baax yi yàlla wax ñu aussi itam ci beneen aaya boo xam ne aaya bu tedd la ne ñun ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ne ñoom yàlla mooy suñu seen borom ne alladina qaalu rabbuna allahu ci suratu Fasila yàlla mooy suñu borom yemuñ ci ba pare jub ci li nga xam ne moom la yàlla digle ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ñooñu la leen yàlla defal mooy malaaka yi dañuy wàcc ñëw ci ñoom naan leen bu leen ragal fi ngeen jëm te mooy alaxira ala taxaafu alxawfu mustaqbal la wala taxzanu bu leen jàq di tiit li ngeen fi bàyyi ci seen njaboot yàlla moo ci teg loxo def ci barke ba pare nag naan leen wa abshiru di leen bégal lan lañ leen lay bégalee aljanna bi nga xam ne yàlla moom la leen doon dig ba pare ne leen ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo leen di méngoo awliyaukum ñoo leen di méngoo fil xayaati dunia ci àdduna bi ñooy méngoo seen njaboot yi ngeen fi bàyyi lépp lu ngeen fi bàyyi ñoo ciy teg suñu loxo parce que da ngeen a liggéey ba mu am barke wa fil axira ak alaxira aussi tam bu ngeen ñëwee ñun ñooy nekk seen i serviteurs yoo xam ne ñun ñoo leen di servir comme nit ku dem hôtel rek wàccal ñëwal xoolal fii nii fii ngay dal walakum fiha ma tashtahi anfusukum lépp loo xam ne nag xemmem ngeen ko rek da ngeen koy am walakum fiha ma tad'un lépp loo xam ne aussi tam ñaan woo ngeen ko de moom ngeen bëgg aussi tam da ngeen koy am loolu yëpp nag mu nekk diyaafa ak nganale goo xam ne mu ngi jugee ko ci kan ci ki nga xam ne mooy jéggale te mooy ki nga xam ne mooy yërëme imam Shafii kenn la ci imam yi mazhab yi nañu bëgg naa nit ñu baax ñi te xam naa ne man bokkuma ci ñoom imam Shafii ci ñoom la bokk mais dafa modeste wàcce boppam nit ñu baax ñi noonu la ñuy mel lan moo tax ma bëgg leen dama bëgg bu ëllëgee bu ñuy ram ñu boole maag ñi nga xam ne ñi ñoom la ñuy ram mais bañ naa képp koo xam ne ak commerce am wala li muy commercer wala bénéfice am wala lu mu mën a doon mooy yàlla la même bu fekkee ne xam naa ne maag moom ñoo yem même marchandise képp koo xam ne marchandise am daal mooy yàlla la bañ naa la même bu fekkee ne xam naa ne maag yow ñoo yem marchandise kon yàlla ñu yàlla boole ñu bokk ci nitu yàlla yi mu boole ñu ci ñi nga xam ne nii ñoom lay gërëm ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala ne ko in massana durru aw daaxat bina alxiyalu falan yagiba lana fi rabbina alamalu wa in anaaxat bina albalwa fa inna lana rabban yuxawiluha anna fa tantaqilu الله في كل قطب حسبنا وكفى إليه نرفع شكوانا ونبتهل من ذا الذي نلوذ به في كشف كربتنا ومن عليه سوى الرحمن نتكل فافرح إلى الله واقرع باب رخصته فهو الرجاء لمن أعيت به السبل يا مالك الملك فارفع ما ألم بنا فما لنا بطول دفعه حيل ضاق القناق فنفسي ضيقة عجلا بنا فانفع شيء عندنا عجل فاشمل عبادك بالخيرات إنهم على الضرورة والشكوى قد اشتملوا يا رب فارحم مسيئنا مذنبا عظما منه المأثم والعزيان والرزل أستغفر الله من قولي ومن عملي
إني امرؤ ساء مني القول والعمل يا رب فاغفر ذنوبي كلها كرما فإني اليوم منها خائف وجل واغفر لأهل ودادي كل ما اكتسبوا وحط عنهم من الآثام ما احتملوا واعمم بفضلك كل المؤمنين وتب عليهم وتقبل كل ما فعلوا. يقول الله تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا